beneen bi ñuy def vidéo boo xam ne ba tey danañ ko indi ñeel xew-xew yu fi jàlloon wala boo gis naa ba léegi xam ñu ci nekk di wax muy waxu Serigne Moustapha Diop Alkoki yu jooju mu waxoon ba tey ñu ngi ci dama mar googu mu waxoon defoon naa ci vidéo wax ci waaye dina ci waxaat ndaxte ñu bari dañoo jaawale ñi ngi lay ba fonne sax weneen kopp wu ñee naane wurut faydu tijaaniya am na déedéet yàlla moom nga xam ko xam turam ya xam meloom ya xam ba tayit sifaatam ya li ñuy wax comme xadraatam ya nga xam ne gannaaw boo amee fanaaw dangay xam maa yel ismu maa yel sifa maa yel xadraatul awal xadratu saani xadratu saalis xadratu raabix xadratu xaamis maa maanaa nafsu maa maanaa ruuxu maa maanaa jism loolu yépp nga xam ko ci pey Cheikh Ibrahim nga ko mën a xamee te loolu kii di Baay Mbay Ñas waxoon na ko bim naanee ba màndi dafa wax ne laa yaarifu laa ilaa baabi waqifuwa kenn du xam yàlla du nga taxaw sama bunt ci làmmiñu Cheikh Ibrahim ba tey Baay wax na ko ci waxtaanam ñu koy dégg mu ni buntab yonent bi mooy Cheikh Tidiane ku jaar ci moom doo dugg waaye nag jàmbu xeebu bii di wax yéen mooy buntab Cheikh Tidiane ku jaaru ci moom doo dugg loolu ba tey junju la Cheikh Tidiane junjoon na ko ci téere mi ba tey taxti faydatu faydu bi nga xam ne nii moom lañuy wax moom laay wax nga xam ne nit ki ci la mën a jaar naandal ruwam ci mar gi nga xam ne Sëñ Moussa Diop mu ngi koy wax Baay misaaloon na ko gannaaw bi nga xam ne Cheikh Tidiane wax na ko ci ifaadatu ahmadi taatiyel faydatu ata yadxulu naasu fi tariqatina afwaajan wa taatiyel faydatu wa naasu fi qaayatu maa yakunu min diqi wa sidda faydu dana ñëw ci sama mbooloo ci sama taalibe koo xam ne su ñëwee nit ñi dañuy dugg ci faydu ti dañuy dugg ci sama tariqa bi mbooloo ak mbooloo te loolu nit ñi teg nañ ci seen bët jaxran ñu koy gis ndaxte gis nañ ko dofuñ Sénégal ñoo fi nekk di dof-doflu rek waaye Cheikh Ibrahim du moroom kenn ku yàlla bind kenn nag ku yàlla bind ci kaw suuf bi yàlla dala bind ba léegi yàlla ci boppam xam ne dayoo Cheikh Ibrahim ak mission am ndaxte koo xam ne ay mbooloo la xëcc dugaleen ci pee yàlla bi bañ ko laajee ne ko lan mooy faydu daf ne sawir bixiran laa tan dab wa hablan laa yanqati wa dalwan laa yansax wa maadiyan laa yadab min asali ilal abad misaalal ba buum goo xam ne maanaam teen boo xam ne du ngacc ak wëggkat boo xam ne du sonn ak bag boo xam ne du dagg ak so fiñee sotti du fees muy loolu mooy faydu est-ce que foofu nit dana fa nekk dem ba yàgg ngay wax ne mar naa kenn du dem ba dis si ku topp si Ibrahim jaar fa mu war a jaar fa yoon wa ba pare di wax ne mar naa te ku ñëw mu nàndal la gis naa nag ñoo xam ne dañuy tëkkale taaru maanaam di jaxase lu taaru ak maanaam yàlla déedéet loolu bokkeewul nit ki mën nga am taarab aduna ci sa jàkk wala ci sa juma wala ci sa kër te fekk yàlla doo ko mën a joxe tey ku dem gis New York nam mel loo fa mën a xamee dara te ku nekk xam ne New York bokk na ci fu gën a rafet ci aduna bi waaye est-ce que mën nga faa naane yàlla kon buñ tëkkale loolu maa ngi koy tontoo Ahmed Cissé mi nga xam ne moom day wax naan boo demee Medina nam mel ñii boo demee seen barab mu ngi mel nii loolu waxu dof la nit ki mën nga am taari aduna yépp te fekk nit ki mënoo koo jëriñ mu hegg ci yàlla loolu benn buntu kese la
mooy bunt bi nga xam ne nit ki maanaam bu gëmul yonente rek xéeféer la da ngay gëm yàlla gëm yonente bi loo weddi ci yonente bi rek xéeféer nga loo weddi gëmal yonente bi boo weddee mu yonente yàlla Muusa amul xéeféer nga gëmal yonente bi boo weddee benn téere tawreet sax boo ko weddee donte maanaam bokk leen diina tawreet boo ko weddee rek nekk nga kaafir maanaam nekk nga kaafir noonu nga koy misaalee Seex Ibrahima ku ñëw si moom muy taw muy naaj li nga bëgg da nga koy xam mu gaaw nag boo jaaree sa yoon wa nag am na ñu newul sa yoon wa waaye boo jaaree sa yoon wa da nga xam li nga bëgg mën nañ la ko dig sax ne la boo defee nangam da nga ko am duut looy dem sax fa ay ati at dooga mën a xam li nga bëgg déedéet dañ ko waxta dee Seex Ibrahima bëri na ñoo xam ne ñu ngi ci moom ñu ngi woon feneen yàgg fa lool xamuñ luñ bëgg ba ñëwee si moom lañ xam luñ bëgg gis nañ ko fi gis nañ ko fi gisati ko fi du moroom ku yàlla bind ci kaw suuf kooku rek nga mën a topp xam yëqiin ne yow dëgg-dëgg yaa ngi yëg yàlla ci sa xol yaa ngi koy janoog say bët ku dut moom boo ko toppee da nga fa yàgg te doo ko am nañ waxante dëgg waaw nañ waxante dëgg Sénégal nañ bàyyi naxante bi beneen bi mooy alquran dafa wax ne yaa ayyuhal lazina amanu atii'u llaaha wa atii'u rasuula wa ulil amri minkum waaye dafa mel ni waxi sëñ Moustapha Diop yóbbu nañu sax ñi mel ni ñu ku yore maqaama ibaadu muy damay gis ñu wax ne dañuy wax ne ku topp xasida yi da nga yegg ci yàlla loolu waxu dof la alquran a ngi nii boo ko topput boo amul irsaat muy gi nga xam ne Moustapha Diop mu ngi koy wax noonu nit moo la mën a gindi si pay ba alquran a ngi nii mënoo see jàpp ba yegg ci yàlla julli mënoo see jàpp ba yegg ci yàlla xoor mënoo see jàpp ba yegg ci yàlla nañu waxante dëgg xasaayit mënoo ko jàng ba yegg ci yàlla yàlla nit moo fa yóbbu nit mooy xam point yi mu jaaral la fa nga jàll pay ba noonu lañ faa demee du alquran moo la faa yóbbu nañu waxante dëgg wa ulul amri minkum atii'u llaaha wa atii'u rasuula wa ulul amri minkum borom mbir yi mooy borom mbir yi loolu isaara la bu fekkoon ne am na ñoo xam ne nag dañoo wax ne maanaam atii'u llaaha wa atii'u rasuula bu ñu topp yonent bi alquran ak julli maanaam ak xoor si lañ koy toppee mooy ulul amri wala boog maanaam bu ñu waxee ne topp leen yàlla topp yonent bi beneen aaya bi atii'u llaaha wa atii'u rasuula wa taqu ilayhi wasila na ngeen wut wasila bi mooy ngay julli di xoor wasila bi mooy ngay am na ñoo xam ne noonu lañ ko firee mooy ngay julli di xoor topp yoo xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam topp waxu yàlla ñi ni loolu mooy wasila kanaa kon murid yi ñoom dañoo bëgg jël xasaay def ko muy seen wasila bu dee loolu la kon yéen ñoom ak ibaadu yi ñoo bokk gëm-gëm loolu du gëm-gëm bu baax bi wasila nit lay doon bàyyi moo ko wax nit ñi di ko dégg wasila nit lay dox nañ bàyyi waxu propagande bi bëri nga sa compte bi am na doole nit ñaa ngi lay déglu rek ngay ubbeeku rek di wax te li nga wax dara nga si xamul yaa ngi dégg irsaat buñ koy wax maanaam koo xam ne murid sax seexu murid bàyyi bind na ko suru ëdëb watlu murabbiyan kabiran naasiyan kaamilan herfaani imaman shaalian malikoo nafsa ka faraatu dabiri wa kun ka mayitin dawaaman tuxbir kii soo gisee jàppal mooy sa sëriñ xam nga sëriñ mooy koo xam ne ku dëñ kump la mooy xam na saayir xam na baatin bu xamul saayir sax na xam baatin ndaxte na xam xaqiqa xam nu ñuy yóbbee nit ci pay ba yeneen yi si bàyyi lim noonu sax yooyu gannaaw nit ki bu bëggee defar jikkoom la lu mel ni maam imaaman saalihan imaam mooy ko xam ndigal gu wër ne moom mën naa joxe tarbiya nga xam ne ëllëg rikki du xam na nekk saalih du nekk ku baax koo xam ne maam yaa ngi ko topp mën naa yóbbu ci yàlla waaye jikko bu baax néewut ci moom na baax mooy saalihan naasiyan na mën a nekk ku laay biir koo xam ne boo nee ci ay xat-xat mën na laa wax mën na laa dimbale na nekk koo xam ne tamit mën na laa laayee biir mooy si wàllu seyru waaye xam yàlla duul nga ne jong sa pay ba rek wàcc ñi ne xam nga yàlla déedéet bu doon loolu rek bàyyi moom ak wëli yàlla yi fi njëkkoon a nekk ñoo xem alaarifu bàyyi nee ne alaarif hendi man fanniyee fi saati maratan wa fanniyee fi sifati maratayni aw saalisatin wa fanniyee fil ismi wa asbatal wujudi fi aqaa'iq saalis fa xam yàlla te bàyyi mooy da ngay xam saatu xam sifa xam ism loolu yombut benn góor yàlla mënu ko du Seex Ibrahima nañu waxante dëgg bàyyi mu ngi dem li mu wax loolu mooy dëgg
boo xoolee média wu Sénégal yépp TikTok bi foo dugg bàyyi moo ne fa ñarañ bàyyi rek ngay dégg ci àdduna bi ndaxte moom rek moo indi li nga xam ne mooy garabu xol yi aw jëdd ni xaqan li jabril kësiri fa inna nii wakiilu sirri sirri waaxiru daawaana seen mbokk bëggee waaye la si waaxiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin seen mbokk la seen xarit bëgg waay borom jàpp ndal taalibe Mawlana Baye Saliou Diop ay doo laa wa nasroo yal na yàlla guddal ko may ko fan may ko mboolem njabootam